gàmmu ndax bidaa la wala sunna la yaakaar naa bu ñu bëggee jàngat mbir ba xam ci diina la bokk wala déet dañ ko war a delloo ci alquran ak sunna bépp mbir boo xam ne jaamu yàlla la ñu ciy sàkkoo tiyaaba comme référence bi moo war a nekk alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam ne moom mooy dëppoo saxaaba yi gàmmu bu ñu xoolee moom mooy at bu jot 12 rabiul awwal ñu daje def ay mbooloo ca jàkka ja wala sa pencuma di jàng di woy ba fajar jàppee ko jaamu yàlla léegi pour ñu xam ni jaamu yàlla la nañu dellu ci ki nga xam ne moom la yàlla yónni ci ñun alquran baqara ba naasi doo fa fekk fu yàlla di wax ni na ngeen gàmmu wala ngeen màggal juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu dellu see yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul fenn fu mu xamalee ni sama bis bu dellu see na ngeen ma màggal yonente bi jóge na fi ba dem Abu Bakar ci xilaafaam jóge na fi ba dem amul fenn fu mu ko defee amul fenn fu mu ko diglee ba Abu Bakar demee Umar kazalika jóge na fi ba dem amul fenn fu mu ko defee amul fenn fu mu ko diglee ba Umar demee Ousmane moom it amul fenn fu mu ko defee amul fu mu ko diglee ba Ousmane demee Ali toog na fi amul fenn fu mu ko defee amul fenn fu mu ko diglee mbooleemi saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul fenn fuñ la mun a indil fu wër ni ñoom gàmmu nañ wala màggal nañu juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba saxaaba yu jógee fii taabi'u di amul fenn ci benn téere fu leen nettalee ni ñoom gàmmu nañ wala màggal nañu juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taabi'u ne bañ fi jógee ña topp ci ñoom atbaa yi amul fenn fuñ ko defee amul fenn fuñ ko diglee loolu ku ko am rek nañu ko indil niki noonu ñeenti imaam yi nga xam ne adduna bi yëpp seen ngir la ñuy tënk Abu Hanifa Malik Shafi Ahmad amul fenn fuñ ko defee amul fenn fuñ ko digle loolu kenn du ko indi imaam Malik bii ñu tënku ci ngiram ñun waa Sénégal amul fenn ci ay mbindam ak ci ay waxam fu mu diglee ñu gàmmu wala ñu màggal wala moom mu def ko ñu màggal juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag mbokk yi juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam boroom xam-xam yi lenn lañ ci dëppoo mooy bisub altine la juddu kañ la juddu kenn xamu ko maanaam amul lu wër amul xadis bu authentique bu wër buy ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi juddu 12 rabiul awal loolu amul boroom xam-xam yi waxkat yi taarix dañoo wuute yonent bi kañ la juddu ñii ñu ne 10 rabiul awal ñeneen ñu ne 8 rabiul awal ñeneen ñu ne 9 ñeneen ñu ne 12 am ñoo xam ne nee nañ sax judduwul ci rabiul awal mu ngi judd ci Chaabaan weeru Chaabaan ñeneen ñu ne mu ngi judd ci weeru Ramadan waa mbokk yi bu fekkente ni xamuñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kañ la judd amul benn xadis bu authentique bu ciy wax lan moo tax ñu bëgg a tànn 12 rabiul awal ne dañ ciy màggal guddi bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme loolu mbokk yi da ngay gis ni warul comme lii ma la wax nii yëpp doo ko fekk ci xadis bu wër te ñaareel bi yàlla borom bi subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul lenn loo xam ni di ngeen ci am yërmande yàlla ngërëmu yàlla te mu nekk sabab ci ngeen dugg aljanna lu dul wax naa leen ko amul lenn loo xam ne day waral ngërëmu yàlla di waral ngeen dugg aljanna lu dul wax naa leen ko comme bu fekkoon gàmmu diina la comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu koy wax comme boo xoolee 3 premiers siècles yi kenn gàmmuwul gàmmu kañ la ñëw 4e siècle dawla fatimiya état fatimique ñoom ñoo gis chrétiens yi di màggal juddu bi Isa kenn ci ñoom inspiré wu ne comme que chrétiens yi ñu ngi màggal juddu bi Isa ñun jullit ñi tamit dañu màggal suñu juddu bi yonent noonu la dikkee ndax diine noonu lañ koy jëlee déedéet ndax bidaa mooy lépp loo xam ni da nga ko jàppee jaamu yàlla di ci sàkku tiyaaba lépp loo jàppee jaamu yàlla di ci sàkku tiyaaba rek bidaa la gàmmu bi ndax dañ koo jàppee jaamu yàlla aha kay dañ koo jàppee jaamu yàlla ndax dañ ciy sàkku tiyaaba aha kay dañ ciy sàkku tiyaaba waa loolu fan la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam diglee fan la gàmmoo duñ ko gis amul yàlla fan la ko diglee ci alquran baqara ba naasi wallahi duñ ko gis amul saxaaba yonente yëpp nga xam ne dañoo bëri woon
wax leen ma kenn ci ñoom ku ko def wala mu digle ko amul. boo waxee ñu ne la lu baax la parce que bidaa xasana la yonent sallallahu alayhi wasallam dafa ne kullu bidaatin dalaala bépp bidaa ab réer la bépp bidaa bàyyiwul dara bu ñu tuddee bu baax beeg bu ñu tuddee bu bon bi. ndax ñun ñoo gën a xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu baax ndax ñun ñoo gën a xam saxaaba yi lu baax Abu Bakar Omar Ousmane Ali déedéet lépp lu baax ñoom ñooñu ci jiitu lépp lu baax yonent bi ak i saxaabaam ñooñu ci jiitu comme mbokk yi bidaa bu rafet amul. léegi la ñu sukkandiku ci jëfi Omar nimatul bidaa haadihi xanaa du yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa rachidin na ngeen mooy sama sunna ak sunna ñeenti xalifa yi Abu Bakar Omar Ousmane Ali comme Omar lu mu def sunna la kenn mënu ko tuddee bidaa loolu sunna la waaye jëf jii di gàmm fan la ko Omar defee defu ko fenn mais jamono jooju amul waaye seen jamono mënoon nañu gàmm amoon nañ ko amoon nañ ay nit yu dajaloo amoon nañu jàkk bu ñu dajaloo amoon nañu bayaal bu ñu dajaloo est-ce que def nañ ko déedéet laa wakalla déedéet defuñu ko léegi nag ñoom ñii di layal gàmmu ñaari lay yu rëy la ñu am bokk na ci waxu borom bi subhanahu wa taala inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi seen lay yu bëri na waaye damay tudd ñaari gën a mag inna allaha wa yu gën a siiw inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ñu ne yàlla moo ne moom yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci yonente bi yéen julli leen ci yonente bi yéen jullit ñi waa mbokk yi julli yonente bi ban relation la am ak gàmmu ak chaque année 12 rabiul awwal ñu màggal guddi yonente bi nit ki chaque jour mu ngi julli ci yonente bi saa yoo taaya yaa ngi julli ci yonente bi saa yoo déggee Muhammad yaa ngi wax sallallahu alayhi wa sallam comme yàlla nu muy jullee ci yonente bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ne yàlla julleem bu muy julli ci yonente bi mooy tudd ak tagg ba mu koy tagg ci biir malaaka yi julli bu ñuy julli ci yonente bi mooy ñaanal bu ñuy ñaanal yonente bi ñun nu ñuy jullee ci yonente bi mooy allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad noonu la ñuy jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme loolu du lay comme aaya bi julli ci yonente bi ak chaque année 12 rabiul awwal màggal judd yonente bi du benn ñaareelu xadis bi nga xam ne ñoom moom la ñuy sukkandiku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj kañ nga judd mu ne yawmul isnayni mu ne fiihi wulidtu dañ ko laaj ne ko lan moo tax ngay woor bisu altine mu ne fiihi wulidtu wa fiihi bu'istu mu ne ci laa juddu te ci lañ ma yónni ñu ne comme loolu lu muy firi mooy gàmm mbokk yi loolu leer na lan moo tax ngay woor bisu altine yow yonente bi mu ne parce que ci laa juddu mbokk yi lan mooy sunna bi foofu sunna bi mooy ñuy woor chaque altine yow nga bàyyi loolu nga ne noonu loolu lu muy firi mooy chaque 12 rabiul awwal chaque at dañoo war a gàmm ban relation la am ñaar yi ñaareel mooy est-ce que chaque altine la ñuy gàmm déedéet beneen bi mooy est-ce que gàmm yëpp altine lay tombel déedéet comme da ngay gis ni loolu tamit du tegtal comme tegtal boobu tamit amul beneen bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxul rek ci laa judd de dafa ne wa fiihi bu'istu ci lañ ma yónni aussi lan moo tax gàmmuñu bis bu ñuy yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme da ngay gis ni mbokk yi lii yëpp nekkul ay tegtal comme gàmmu maanaam diine mooy li nga xam ni lépp loo jàppee jaamu yàlla di ci wut tiyaaba loolu day fekk bu nekk ci alquran wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci sunnaam léeg-léeg ñu ne la moo tax mag ñi di ko def diine nekkul ni nangam bi baax na parce que mag ñee koy def suñu mag ñi am na ñu leen gën a nekk mag suñu mag ñi saxaaba yi ñoo leen gën a nekk mag tey suñu mag ñi nga xam ne ñoom nee nañ bu fekkoon gàmmu bidaa la moo tax ñu koy def est-ce que ñun ñoo gën a xam suñu mag ñi xëy na gënuñu leen xam waaye suñu mag ñi am na ñu leen gën a xam mooy saxaaba yi suñu mag ñi am na ñu leen gën a mag suñu mag ñi seeni mag mosuñoo gàmmu suñu mag ñi imaam Malik moo leen mag te suñu mag ñëpp dañuy dellu ci imaam Malik te mosuñoo gàmmu comme loolu du lay comme diine preuve la ci alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam di jéggalu ci kàddu yi wallahu aalam wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina